mais kër gi ba su wàccee dinañ fi jooy ñu bëri encore une fois kër gi li fiy fanaan di fi yeewu ëpp na 50 personnes. gis ngeen bu ngeen duggee délabrement bu sori la nekk. kër yi am na yoo xam ne été ñoo ko téye jàppatul mi ngi bàyyi ci kaw. maa ngi tudd Bassirou Ba dëkk rue 27 angle 20 dëkk fii si kër gi si ginnaaw bon sànq dañu toog maa ngi nekk si suuf sama néegu yaay di seetaan télé ñuy seetaan match may seetaan match jékki saay rek dégg benn bruit bu bizarre ci kaw sama yaay tiit ne kër gi moo daanu parce que kër gi dafa yàgg a mel ni kër gi baaxul daal bu amee benn bruit bu ndaw rek sama fitu yaay bi day dem day tiit mu ne ma kër gi moo daanu ma ne ko non kër gi daanuwul daa am benn bunt bu frappé que alors que man bruit bi xam naa ne bruit bi am doole la am na lu daanu ci kaw. boobu lan moo daanu woon. boobu couloir moitié dalu couloir bi moo détaché wu waaw bàyyi parce que kër gi amatul benn fer bu ko téye dal bi amatul benn fer bi ko téye boo yéegee 4e ba 3e néeg yëpp amul benn fer bu ko téye bon léegi nag borom kër gi moom nekk fi woon mais ñibbisi na jóge na France ñibbisi na. man dama bëgg moom borom kër gi mu ñëw dimbali ñu même bu fekkee locataire am yi ñoom bëgguñu génn moom këram xam na ni kër gi baaxatul mu ñëw dimbali ñu dénoncer gars yi pour ñu police ñëw wala waa mairie bi ñu ñëw ñu jéem a tëj kër gi ñëpp génn balaa njombe di fi am li am rue 3 di amaat fii te il paraît que de dégg naa même famille bi ñoo moom kër gi nii tamit. mais kër yu bëri Médina noonu la mel parce que gars yi dañ jël kër yi def ko këru commerce. ay bakkan na fa dëkk waaw. ñoom nañu encaissé seen location def seen poche jeex na. Mbacké ñun ñaar ñoo duggandoo ci kër gi yow fan yi def nga reportage bu mel nii rue 3. suñu compté peut-être day war a matugul 10 jours. te liñ ñu wax ci ci information. mooy pratiquement ki moom kër gi. ak ki moom kër gi daanu woon rue 3 parce que ñoo bokk. c'est la même famille la. ñu gis fa lu doy waar benn dal daanu fa ñu gisaat lu mel ni fii tamit ci Médina bi Lamine te dégg naa même famille ñoo ko moom fële gis nañ li nga xam ne mooy balcon bi mu daanu gisuñu fer buy lang gisuñu dara daanu mais xëy na balcon bi ci biir la daanoo balcon bi ci biir balcon moo daanu xëy na affaissé wul comme ni mu affaissé mais benn balcon moo ko bàyyi soo gisee nga gis ne foofu pratiquement boo xoolee bu ñu duggee ci biir day gis ne fer bi jàppatul dara ñu ñoo ko teg suñu bopp kenn du ko image ñi ni dinañ ko gis da ngay gis ne pratiquement fer yi jàppatul yëf yi ñu ngi bàyyi te construction yi man fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee kër gi bi ñu ko tabaxee léegi xamatuma mais waragul mot 25 ans baye bañ a juum mais yàggagul yàgg boobu am na kër gi gën a yàgg trop ci biir koñ bi mais vraiment nekk un problème mu nekk problème immeuble yi nag nekk problème Médina naam mairie bi amul moyen démolir kër yi nga waaw non kër dama encore il faut ñu retracer les choses du compétence su maire moo ko mën daa parce que li tax kër war a daanu mairie amul budget boobu état bi moo ko war loolu c'est très important waaye nag li ñuy def nii ñi ngi koy seetaan bu ñu ko seetaanee parce que kër gu mag la mu bëri ñi fi dëkk li fi dëkk ci nit lu mu ëpp gàtt dina mot une 50aine de personnes ñoo nekk ci biir kër gi bés bu wàccee dina na jëyee bu doy waar voilà kon Lamine def naa ni autorités yi ñu ñuy dégg ki ci mel ni Bamba Fall mu ngi ñuy dégg ñu ci mel ni état bi tamit mu ngi ñuy dégg comme moom amul compétence bi. protection civile surtout. waaw protection civile kër gi lu mat 50aine de personnes ñu ngi fi. yéeg nañ ba niveau 3 4e ci kaw kenn dëkku fa. gis nañ dal bi tamit ay safoo lañ fa teg pour mu téye dal bi loolu c'est pas sûr léegi dañ koy seetaan ba jëye am ku nekk naan waxoon nañ la ko xamoon nañ ko kon dañuy ñaan li nga xam ne mooy waa état bi. ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire même yorul compétent bi mais ñu jàppale ko ñëw ñu démolir kër yu bon yu nekk Médina. man nag borom kër gi ak borom kër yi dama leen di mettre devant leur responsabilité. kër doo ko def di ko wut xaalis. wutukaayu xaalis ba pare doo ñi nga xam ne dañ fa dëkk nga xam ne day bakken lañu doo jël en compte seen sécurité. parce que kër gi ku fiy dëkk amatul sécurité. état bi na jël ay responsabilités am borom kër yi nañu jël seen responsabilité parce que jëye bu amee homicide involontaire la et c'est un délit. protection civile moo war a addu ci fii parce que loolu dafa nekk li nga xam ne moom moo ko war a jiitu waaye tamit mairie bi am nañ ci kii parce que mairie bi moo dëkk ak nit ñi donc ñooy première nit yi nga relais yi nga xam ne population yi ñoom lañ donc il faut que mu am protection civile mairie bi ak état bi ministère de cadre de vie am na ci important ministère bi nga xam ne moo yor wàllu kër yi aussi am na ci wàll donc day nekk
concert ñooñu ñëpp waaye nag maire bi pour man moo ci ëpp wala parce que moo dëkk ak ñin ñi lii nag bu ko ñin si san borom kër yi nag dafa leen di mettre devant leur responsabilité parce que fii kat li ñuy wax nag booy rattee meew da nga koy jox mu lekk ba suur pour que meew bi mën a bëri. Lamine yaa dégg olof kon dégg ngeen noonu li nga xam ni man ak Lamine moom lañ doon def synthèse fii ci Médina kon borom rue 27 angle 20 kon def naa ni borom kër yi dañu jël seen responsabilité xam ni ay bakkan ñoo fi dëkk ay soutien de famille ñoo fi dëkk ni nit ñi yaakaar ñoo fi dëkk ay mala dëkkuñu fi ngalla nañu jël kër yi ñu teg ko amee ñoom kër yi ñuy dëkk ak yi ñuy luyee c'est pas la même chose Lamine. du benn bakkan dafa fort Lamine. lii dégg nga ma la li ci am import li nga xam ne yàlla na bu mu am mais kër gi ba su wàccee dinañ fi jooy ñu bëri encore une fois kër gi li fiy fanaan di fi yeewu ëpp na 50 personnes. gis ngeen bu ngeen duggee délabrement bu sori la nekk kër yi am na yoo xam ne été ñoo ko téye jàppatul mi ngi bay ci kaw buy daanu du tàggoo bu daayee nag jéyee dina ko ni jéyee boo xam ne ñëpp danañ dar bakken dar gémmañ te du loolu la ñu war def voilà xoddeeku bala ngaa lakk loolu c'est important. comme ni ñu ko waxee rek def naa ni autorités yi ñu ngi ñuy dégg nañ fi ñëw daar xam ni 50 de personnes ñu ngi fii tay la seen bakkan te wóoratul Lamine nañ ci jóg. voilà mën naa la bàyyi li nga tëj li may wax rek mooy nañu jël responsabilité ku nekk mu jël sa responsabilité mu téye ko borom kër gi mu jël responsabilité am moom kër gi mairie bi na waddu dimbali ñi fi dëkk parce que mairie bi kat moom moo ñi nga xam ne moom mooy administré ñi dëkk ci gox bi waxuma ne moom moo ko war a toj mais mu administré donc xëy na moom su amee jéego yi mu def mu rek protection civile aussi na gën a liggéey parce que Médina bëri na kër yu mel nii te duñu jeex bu ñu toogee nag ba mu daanu si kaw ñit ñi ñu doog a daw di wax doog a daw di liggéey day fekk mu trop tard da ngay def pendant qu'il est encore temps et il est encore temps avant qu'il ne soit encore trop tard voilà. waaw kon lii la leen indiloon seen reportage du jour muy kër gi nekk ci rue 27 angle 20 kër gi dugg nañ fi mais ñun sax bi ñu doon filmer def naa ci risque la ñu nekkoon xam naa dañ leen di toppale yenn reportage rek jërë ngeen jëf.